بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ngi taxawoon ci lay bi sunu borom di waxe ne kenn ku ne la nga doon def ci àdduna boo ñëwee ci àllaaxira danaa la ko wan ba noppi fay la ko mooy lu baax woowee sabaan ba ci suuratu Mujaadila ci aaya 7 fi mu wax ne summa yunabbi'ukum buur bi nga xam ne dara tewu ko umpalewul dara bu ngeen ëllëgee bu ngeen ma fekk see danaa leen man bi ma la nga xam ne amilu jëfoon nañu ko yawmal qiyaamati bés bañ inna allaha yàlla moomu wax loolu wax leen ko te dig leen ko bi kulli shay'in lépp lu mu mën a doon alimun xam na ko moo tax mu teg ci ne alam tara ndax dangaa gisul wala xamuloo ne alladina ñi nga xam ne nuhu dañu leen a tere woon ani najwa ci déeyonte bu mbooloo tegee ñaar di dee wala ñett loolu dafa teggi du bokk ci tegginu jataayu jullit ndax day tax ñaaw njort ku leen gis ñaaw njort nañ ci ñoom la ñu nekk wala jëw rawatina nag ñi ko doon def ay naafeq la ñu leen tere woon na leen ngeen di déeyoo waaye ba ma leen ko teree lépp su ma yawuduuna ñuy delluwaat di déeyoo defe ne mën nañoo bu ñu mënee dugg it mënuñoo dugg seen borom mi nga xam ne moo may xamal seeni mbir li ma la nga xam ne nuhu tere woon nañu leen ko anhu ci ak déeyoo te it déeyoo ga sax la mu lamb mooy loo xam ne lu neexul yàlla la moo tax mu ne way yatanaa jaw na ñu ngay déeyoo bil ismi ci lépp loo xam ne bàkkaar na da dañuy ay jëw te ki ñu doon jëw mooy xayru xalqillaahi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu tegginuwul lépp ñu def ko ngir lan wal udwaani ak noonu yonent bi wa maasiyati rasuli ak juyoo ay santaaneem ndax yàlla ko yonentam ñoo leen terewoon la ñuy def ñu koy def wa iza jaa'uuka suñu defee loolu ba noppi nag am na ci ñoo xam ne ñoom yahud yi ànd ak ñi nga xam ne ñoo doon naafeq yi te ñoom ñëpp noonu islam lañu mu ne ñoom nag ñoo gën a yées ndax saa yu ñu ñëwee ci yow bu ñëw pour teraanga pour teddadi pour wane ne dañu la bëgg wala wane ne sa dayoo déedéet dañu ñëw pour ñoo mokke la wala ñaawal la moo tax la ñu lay njaal bennoo xayyew ka dañu lay nuyoo boo xam ne bi ma lam yu xayyika bokkul ak nuyoo bi nga xam ne moom la yàlla santaane lam yu xayyika bi Allah li la yàlla santaane mooy yow julit bi yow Muhammad booy nuyu saxaaba yi da nga naan assalaamu aleykum ñoom itam ñu ne wa aleykum salaam waaye ñoom bu ñu ñëwee ñaan saamu aleykum te saamu aleykum mooy yàlla nga dee ci langue bu yëgul kon ñoom yonent bi yéene leen jàmm di leen gindi jëm leen ci lu leen di tax yàlla jéggal leen waaye ñoom ñu yéene ko ak dee ci ngir ak mbon ba noppi ñu tey tef wa yaquluuna ñu ngi cay toftal di wax ne fii anfusihim loo yëgul ci seen xel ak bu ñu wéetee law la yu'azzibuna waaw yow ñun day xam nga ñun ñu ngi yéene Muhammad mu dee di ko ñaanal law la yu'azzibuna allahu yàlla day su fekkoon ne waa ji li muy wax dëgg la kon nun li ñu koy jëwee kon yàlla dañuy mbugal ci loolu bi ma naqul comme nag loolu amul day wane ne ñoom dañu yëg ne gëm ne li ñuy wax di ko wet gi mooy dëgg la neex ñoom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la nekk mooy neen yàlla nee na xasbuhum doy na leen la ma leen di xaaroo defe nañu ne ñoo nekk ci dëgg bu ëllëgee taraanga ji ñu am àdduna dinañu am lu këpp alaxira man maa ngi leen di xaaroo jahannama kambak bu ñuy wax safara bu ñuy wax jahannama yaslawnaha bu ñu fa duggee dana leen lakk moom safara soosu te duñu dee fa bi sa ñaaw na fa bi sa bon na almasir boobu mujj yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi gëm iza tanaajawtum yàlla ba mu waxee ak yahuud yi ak nafeq yi dafa wëlbatiku ne leen yéen nag yéen ñi nga xam ne da ngeen a wax ne am ngeen pas-pas gëm ngeen seen borom li dal yahuud yi wala li dal nafeq yi bu mu leen dal waaw de leen tënku ci ndigalu suñu borom
tënk yooyu nag moo tax mu ne leen yéen ñi nga xam ne yéen a wax ni gëm ngeen iza tanajaytum su ngeen di déeyoo fala tatanaajaw bu leen déeyoo bil ismi ci ak loo xam ne dana jural bàkkaar te mooy jëw wala odwaane wala ngeen di déeyoo pour noonoo ñenn wala boog ngeen di déeyoo ngir wal maasiyati rasul ngir nu ngeen di fexe ba du ngeen di santaane yi yonente bi ak boroomam ngeen juyoog moom loolu du ngeen di ñett bu fekkee ne yooyu moom la seen ngëm yàlla nekkatul kon bàyyi leen xel ne ñett yii na ngeen ko moytu ndax mooy tax ngëm yàlla wér moo tax mu taf te ñu watanaa jaw su ngeen di déeyoo daal na ngeen déeyoo bil birri na ngeen di déeyoo ngir sos lu baax di digalante lu baax di wax di diglante pour def aw yiw waaw muy albir bir mooy lépp loo xam ne lu baax la ñi koy déeyoo ñaar déeyoo na waaw ñun de war nañoo seet lu ñu def ci jàkka ji ñun de war nañoo seet lu ñu def ci koor gi ñun de dañu seet lu defaree di diggante bi loolu mooy bir mooy li ngeen di déeyoo pour luy defar la luy yéwénal la ak lan wa taqwa wala bokk yéen ngi déeyoo nan ngeen di jàjjante seen diggante ba am ragal yàlla ci seen diggante seen bopp kon wattaqullaha yéen jullit ñi yéen ñi gëm yàlla ragal leen yàlla te moytu ay tereem buur boobu day allazi mooy bi nga xam ne yàgg-yàgg ilayhi tuhsharuuna yàgg-yàgg dana leen fi jële adduna gi ngeen nekk rey leen dajale leen ci benn place boo xam ne fa la leen di régler bu ëllëgee innaman najwa da ngeen xam ne déeyoo li tax ma leen koy tere ndax la ci ëpp fu mu jóge mina seytaane moom ay partenaire am fu mu toll mu ngi jiisoog ñoom di wéet ak ñoom pour sos lu bon pour nasaxal diine moo tax kon déeyoo bi ci nga xam ne moom la yàlla gërëm mooy boo xam ne day defare wala ngay yéen di digle lu baax lu tax seytaane di ay gaay di déeyoo way ni yëpp li yahzuna ngir rek tiisu la allazi ñi nga xam ne amanu ñu gëm fu fekk ñu ngi tiisu andi loo xam ne bu ko jullit ji jégee dañuy ci met wala dañu ci am fitna wala dañu leen di tex aw naqar wallahi sa walakin yéen diisoo googu ak déeyoo gi ak lu mu rëy seeni pexe yàlla nee na du ànd ndax walaysa bi darrihim du ngeen mën a fexe ba mu lor jullit ñi gëm yàlla ñi am pas-pas wéeru ci yàlla day def santaane bàyyi tereem ñooñu du ngeen leen mën a fexe ba lor leen ci dara ci seen déeyoo googu c'est lu moom doon ndax lu ngeen mën a dee lu ngeen mën a pas nos ci ay pexe day fekk rek illa bi isnillah booba day fekk yàlla rek antul ko waaye yàlla lu mu antanul am pexem jaam mënul fexe ba àgg ci kon yéen jullit yi yàlla yàgg-yàgg wala alallahi foo leen toll bu ngeen amee seen pas-pas ba noppi di def lu baax te tënku ci fal yatawakkali na ngeen wéeru wala boobu nañu wéeru ñi nga xam ne dañoo am pas-pas te ñooy yoon almuminuuna bu leen xalaat bu leen ragal bu leen tiit ci kenn feeg yéen a ngi wéer seen bopp ci yàlla ndax yàlla mooy ngën gi daal lay yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi gëm iza qiila dem waxeeb na lakum ñeel leen tafassahu loolu nag moo bari léegi ci suñu jàkke yeeg suñu jataay yeeg yépp yoo xam ne kii ay yàlla day jàngal tegginu mbooloo fu ñu dajee nan la ñu war a mel moo xam ci jàkka ji la moo xam ci place yi publique yi la moo xam ci kër yi la mbooloo jullit fu ñu daje rek la ñu war a def lan seen melo wañ jóoriw mooy kenn ku ne da nga war a ubbiku sa xol jéwénante moo tax mu ne yéen bu ngeen nekk ci jàkk wala ni ngeen nekk ci jataayu zikrullah wala jataayu jàng alxuraan wala jataay boo xam ne mbiri diine rek la tafassaxu na ngeen di yéwénalante yaatalante fil majlis jataayu su ngeen gisee koo xam ne foo xam ne nit mën na fa toog ka gis ko sori wala ku ñëw am place nga nekk kaay fii wala ka diw de nañu ko xajal fii wala boog sax nga gis ku ñu wormaal ci wàllu diine jataay ba jataayu zikru la ñu gis koo xam ne ku yàlla baaxe la ñu bëgg mu jege ñu ne kay nañu xajal mu ñëw wala jataayu alxuraan la ñu ne kii day xaafisu alxuraan la kon ñu ngi jàngoor xam nañu ko xajal loolu xajalante la ci aw yiw yuy doon def waaw wala ku am worma ci diine wala sax seen diggante ji jullit ak jullit jàkka ji ma ji ñu gis benn place boo xam ne am na fu ma nit mën a dugg nga ne kii de nañu xajal mooy dafa saxu fil majlis jataay bu ne jataay kon jataayu
ndax loolu soo ko defee day signe la boo xam ne am solo ndax ki ñu ne xajalal diw wala ngay xajal kooku day wane ne ku oyof la ndax ku ubbeeku la te ku oyof nag yàlla loolu soxla ci ñam yàlla nee na soo oyofee wuusa la ubbiku yàlla dimbal moo tax fafsahu su ñu leen ne yaatalante leen fafsahu na ngeen waaye laabirante ci yaatalante googu ndax su ngeen ko defee yafsahi llahu yàlla dina ubbi yaatal lëkkum yéen seeni mbir waaw seeni mbir nag lépp loo xam ne wàllu àdduna alaxira ndax saa yu yow ne lee ci sa diggante mbokkum julit yàlla dimbali la ci sa mbiri bopp waaye isa qiila nshuzu ba tey it suñu leen ne yéen léeg-léeg ñu nit ñu ne la nga gis ne ah kii de xajal ko jógal fi nga toogoon nga jóg ngir warmaal keneen te place ba wala kaay leen julli jot na wala ñu nekk si yax jàkk nga toog foo xam ne mënoon ngaa dem beneen place mu ne la jógal yooyu jóg du dara loolu ak oyof jóg ak laabirante la ak léemen ndax laabirante la ñu leen jógal pour dandu feneen day kooku mën naa xajal keneen wala boog jóg leen def aw yiw su mën a def yéwénante ci mboolum jullit mooy kon yàlla bëgg na jullit ñi fu ñu nekk seen xol di ubbeeku seeni taraanga seeni weccente aw yiw ak yéenante jàmm muy nekk ci ñoom ndax neen yàlla nee na lii ma leen wax nag su ngeen ko defee benn bu njëkk bi su ngeen yaatalantee ma yaatal seeni biir bii su ngeen oyofee ndax ku ñu ne jógal oyof moo tax ñu koy wax su ngeen oyofee yarfa'i llahu yàlla yëkkati ladina amanu njëgam yéen tey uuf oyofal seen bopp yàlla yëkkati seen biir yëkkati mbir nag mooy sa tedd nga ci àdduna wala sa àllaaxira nga am kër yu xawee ci àjjana walladina utul ilma waaye ñag yàlla nee na suñ am na ñoo xam ne ni li may wax te du ñu bokk ñu ci borom xam-xam yi su fekkee ne def nañu loolu ma yëkkati seen mbir waaye nag su fekkee ne ka def borom xam-xam la nee na kooku moom bu lay gën a yëkkati ndax borom xam-xam dafa war a oyof war a wàcc boppam nee na moo tax ñoom lay gën a yëkkati ngir xam-xam nga ak oyof nga ak laabir lu tax wallahu yàlla nag na ngeen xam ne lii ma leen digal ci yaatalante ci laabirante ci jàppalante bi ma taamaluuna xam ne su ngeen ko defee xam naa su ngeen defal xam naa yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ida najaytum su ngeen di diisoo nag bu njëkk ba déeyoo si diggante jullit ak jullit yi bii nag ku bëgg déeyoo yonent bi salaa salaam waaw ndax léeg-léeg nga am soxla ci yonent bi te bëggoo ñëpp xam ko yàlla nee na nag yéen bu fekkee ne seen diggante ak yonent bi nii la de bala ngeen a diisoo yonent bi fa qaddimu na ngeen génne bayna aydikum najwaakum bala ngeen a diisoo yonent bi sadaqatan da ngay génne sarax loolu moo amoon te sarax yombul woon comme dañu ne woon sarax bi ñu génne booba dinaar la ñu wax te dinaar bu ñu ko xaymaa fee ne daanaka 17000 wala 18000 francs 18000 defe naa 18000 du ñëpp a ñoo ko xam sur jamono yooyu pour léegi yàlla da ka defoon rek pour ndax bu ñu bàyyi ñëpp ku bëgg a diisu yonente bi ci jotaay yonente bi am day am coono ndax sa njaayeen yi am yu bari yoo xam ne ñu dañoo bëri soxla waaw bëgg nañu diisu yonente bi ci jamono bi su fa fukk nekkee nag bëgg a diisoo yonente bi dañu koy diisool moo tax mu yàlla nag sévère ci moom moo tax nee na man aw ma sentiment sama diggante yéen lu ma leen war a digal dama leen koy digal waaw moo tax mu ne kon bala ngeen a di ku ñu bëgg a diisoo yonente bi na nga génn sarax ndax zalika sarax boobu day xayrul aw yiw la fan la nekk yiw nga génne sarax mu ne ndax sarax da ko jox ku ko yooyoo kooku nga yoree koo jox 5000 affaire baax kon kooku yiw la ci moom wa atharu moom itam day laabal lu muy laabal ndax kenn ngoo tiisoo yonent bi salaa sallam tey génne sarax def na lu ko yàlla kon kooku fa laabiral la jikkoom te setal na ay jikkoom te it ay ngëneel la koy am tuyaaba lay doon loolu fa in lam tajidu su ngeen manu la soo bëggee diisoo yonent bi te it amul leen lu ngeen génn ci sarax ah loolu mën naa bu defa tiisoon bu gisoon na nekk ñu bari mbir mi tiis leen yàlla te moo ko xam moo ne daf yàlla nee na fa inna allaha da ngeen xam ne yàlla gafurun jégg na la ko xam naa ne amu leen sarax bu ngeen joxe te dina leen tiis waaye jéggal naa leen ku doon def loolu te it amuloo jéggal naa leen ndax man maa jéggalaakoon bi tey rahimun yërëmaakoon la afa ashfaqtum ndax da ngeen a ragal wala tiit ci jaaxle ne génn su fekkoon ne saa yoo bëggee génne diisoo yonante bi génn sarax dafa yëg ci noonu kon ñun bu ñu amee li bu ñu àggee
diisoo yi ñaar ñett yoon dañuy ñàkk moo tax yàlla nee na yéen da ngeen a defee ne la ngeen di génn sarax day tax ngeen ñàkk loolu ngeen ragal yéen mooy an tuqaddimu bayna yaday najwaakum sadaqaatin bu tegloo ca tegloo waat day sarax fa islam tafalu waaye yéen yëpp loolu xam naa ne mënu leen kat ngeen ko def moo tax comme mënu leen a joxe sarax yooyu te bëgg a diisoo yonente bi loolu jéggal naa leen ko moo tax mu ne wa taaba allahu jéggal na aleykum ci yéen léegi moo tax loolu ca yàggu woon sax ca yàlla na saxal ko bàyyi ko muy atte boo xam ne yàlla teggi leen ko yàlla nee na fa aqimu salaata dee leen taxaw julli wa atu zakata dee leen joxe asaka wa atiu llah dee leen topp yàlla ci ay santaaneem wa rasulahu ak ndawam li wallahu yàlla xabirun xam na bima taamaluuna képp ku tënku ci ay santaaneem xam na waaye ku bàyyi ay tereem it xam na alam tara ndax xamu leen ne wala gisoo illa leen ñi nga xamee tawallaw dañoo dumóoyu tawallaw danoo sori te bàyyi wala bokk ñi bàyyi yonent bi la te boo bàyyi yonent bi da ngay jàppale ne mooy neen moo tax tawallaw mooy dañoo bàyyi yonent bi ba noppi tënku ànd ak xawman aw yeneen nit mooy yahudi waaw nee na naka ngeen di bàyyee santaane yàlla nan ngay bàyyi yonent bi de ànd ak ñeneen ñoo xamee ne ñi yàlla di leen mere ghadiba allahu alayhim te mooy yahudi waaw ñoom am na ci jullit yoo xam ne dañu daan maslante ak ñoom waaw di ñoom di leen jox ay xabaar sax yoo xam ne yi ci yonent bi te nekk ay jullit loolu moo yàgg na yàlla nee na loolu ku koy def na la wër ne na ma nga meree yahud yooyu noonu la lay meree te yooyu yëpp ay mooy naafeqi rek ne la woon yàlla nee na képp kuy def loolu te ne jullit nga déedéet doog jullit laa minkum kooku kay def loolu di joxe xabaar dem ci ñeneen di leen jox xabaar yonent bi maa hum minkum bokkatuñu yéen jullit yi kooku day wax ni gëm yàlla waaye gëmul yàlla wala minhum te bokkul ci yahudi kon mooy am naa feex nekk ci diggante bi te it saa yu ñu defee loolu ba noppi nag ñëw ci yonent bi salaa sallam bëgg mel ni ku deful dara wa yaxlifuuna ñuy giñ naan billaahi yaa rasulallah billaahi nun lii sunu ngëm yàlla gi am ci yow yu ñu cofeel ñu ba léegi ñu ngi ci wa yaxlifuuna alal kadi yàlla nee na ñuy fen ba noppi di giñ ciy fen wahum yaalamuuna xam nañu ne dañuy fen nee na kuy def loolu ahaddallaahu yàlla teeroo naka waajala naka lahum yel leen azaban mbugal moo xam ne shadidan bu tarte mooy sabar ñooñu innahum si seen jëf yooyu di toxal xabaar ci jële ci yonent di ko jox ñeneen ay nooni islaam nee nañ innahum saa ma kaanu ñooñu ñaaw na bon na ma kaanu la ñu nekkoon yaamaluun dañ ko jëf ittaxadu jàppe nañu ay maanahum seen giñ ya waaw nee na yow yonent bi gaa yi bu ñëwee di giñ naan billaahi nee na giñ ba defuñu ko la lu junnatan ak fegukaay la pour jullit yi bañ a ñaaw njort ci ñoom junnatan bi maanaam dañu ko jàpp feggukaay ne ñi de kon comme ñu ngi ji naan billaahi daal kon lu ñu leen di wax amul fekk yow ay fen la nee na junnatan dañu ko fegu pour lan waaye fasaddu an sabilillahi wan nañu ne defee nañu ne feggukaay la ba noppi te nuur ci lépp loo xam ne luy gàkkal diine la luy sori diine la fasaddu an sabilillahi ñooñu de la ñuy def mooy ne ñoom ñu ngi yaakaar nañu ne ñu ngi ci yoonu islam waaye ñu ngi ci yoonu seytaane fa lahum yàlla leen azabun mbugal muhiinun boo xam ne da leen di gàcceel te bu ëllëgee lan tuxniya du jariñ anum ci ñoom amwaaluhum seen alal yu bari ya yahudi daanaka ak ñoom nafiq yi bi ñu nekkee ñoo doon borom alal yi waaye yàlla neen seen alal yi bu ëllëgee du leen jariñ dara mbugal lay dolli ci yow wala awlaaduhum wala seen doom yi waaw kenn ku ne am doom yoo xam ne yuy teg mu ne waaye nag ndegem yàlla nee na seen alal yi maa leen ko joxoon doom yi maa leen ko joxoon pour muy jumtukaay boo xam ne da ngeen ma ciy sant jaamu ma ci waaye du jumtukaay yoo xam da ngeen ma ciy wedde di def lu bon ah wala noonu sama yonent wala awlaaduhum min allahi shay'an boo ëllëgee doom yi ak alal yi du leen jëriñ dara ci yàlla contraire ba la wulaay ñaa ko ashaabu naar ñoom bu ëllëgee seen kër annaaru mooy safara moom ñoom fiiha ca safara xaaliduuna dañu fay sax dakk dootuñu fi jóge yow ma bés bi nga xam ne yabasuhum dana leen dekkal moom sunu borom jamian ñoom ñépp jële leen ci seen bàmmeel yi ba léegi nag ñu teew
yàlla war a jandoog yàlla ndax la ñu nekkoon ci àdduna la ñu mu ne yàlla mu ne waa seeni fen ba tey dañu koy dekkal fa yaxlifuuna ñu ngay giñ lahu ñeel seen borom ne kama yaxlifuuna ba ñu nekkee ci àdduna di giñ yonante bi naan yaa rab billaahi ba ñu nekkee ci àdduna dañu gëmoon ci ngëm yàlla la ñu dee yàlla nee na waaw yéen feni àdduna du jëriñ àdduna xañ na mënoon leen a jëriñ waaye fii fen fa du fi jëriñ dara fii rek la bésëb rek la seen giñ amalu leen jëriñ waaw yaxlifuuna lakum wa yaxsabuuna am ñooy njort annahum ñoom ala shay'in mel na ni dañoo nekk ci dara ba ñu nekk ci àdduna ala innahum ñooñu di def loolu hum ñoom alkaasibuuna ñooy fenkat yi istahwaza not na alayhim ci ñoom seytaane leen not seen bakkan ba xamuñu ne fi ñu jëm mooy kàmb ak safara fa ansaahum moom seytaane fàtteloo leen bi ñu nekk ci àdduna zikrallahi topp yàlla zikrallahi fàttaliku yàlla ci benn jamono ulaayika ñoo ñuy def loolu nag topp ñu yàlla di noonu yonante bi di fexe seen fexe yu bon ulaayika bu ëllëgee ñii de fii ñu àddina xisbu seytaane ñii ñooy partenaire seytaane ñii ñooy parte seytaane ala na ngeen yëg ne inna xisballahi te parti bii di parti seytaane de hum ñoom alxaasiruuna ñooy perte bu ëllëgee ndax dañuy am ñoom ñaar ñépp yàlla nee na ba dugal leen safara inna allazina ñi nga xam ne nag yuxaaduuna ba tey dañuy juyoo allah yàlla ciy santaane wa rasulahu ak ndawam ne ulaika ñii fil azallina maa ngi leen di boole ci ñi gën a teddee di ñi gën a gàcc ñi nga xam ne danaa leen toroxal bu ëllëgee ñooñu kataba dogal na allahu yàlla ne la aglibanna man seen borom jamono bu ñu ne ak bu ma fi ma lu mu yónni ci ba jamono sosoo ba léegi maay wane ne man maay buur boo xam ne maa féete kaw ñëpp la aglibanna maay féete kaw ñëpp ci noteel ana man mii wa rusuli ak samay ndaw li ngeen bëgg du am ci kaw suuf man maa bind asamaan ak suuf andi leen fi yónni yonente ñu gindi pour ñu gindi leen ñu jaamu bu ëllëg ma teral leen waaye ngeen bañ ne leen yëgal ne nag lu ngeen am doole ak i pexe ak i jumtukaay maa leen ko ëppale moo tax man mii pour dalal xel ay yonentam mu ne man ak sama yonent may féete kaw ñëpp ci noteel inna allaha na ngeen xam ne yàlla xawiyun mooy ku ko am doole ji ndax ku am doole moo la ko jox ku am nguur moo la ko jox ku am alal moo la ko jox te it azizun moo féete kaw ñëpp ci doole laa tajidu doo fekk mu xawman aw nit yuminuuna ñuy gëm billaahi ci yàlla wal yawmil axir ak bés pénc yuwaaduuna ñuy sopp yuwaaduuna ñuy ut ay partenaire di cof bëggante ci kóllërante man ka nga xam ne xaada juuyoona xaada wan na ginnaaw allah yàlla ci ay santaane wa rasul ak loolu yàlla nee na ku gëm yàlla doo fekk noona bi yàlla ngay bëgg ngay sol li xew léegi suñu kilifa yi ñu ñemee si ñu naan ñi ñooy suñuy xarit les français yi ñooy suñuy xarit wala américains ñooy seen xarit nan ngay xaritoog noona bi yàlla yàlla nee na doo fekk ku gëm yàlla mukk di fekk noona bi yàlla ngay xaritoog moom walaw kaanu donte ñooña sa baat ñooy ngay xaritool donte abaaw dañoo bàyyi ndax su leen sa bàyyi ab yéefar la yow nga def jullit woor loo bëgganteeg moom loolu nee na dog na ndax juree nga dog na ndax du ngeen doon nag waxtuma laa da ngay bëgganteeg donc yàlla day wane ne diineem ji diine la joo xam ne ay sentiment du ci dugg moom la mu wax la mooy am waaw diineem jëkk yëpp soxla donte abaahu donte aw abnaahum wala seeni doom wa aw ixwaanuhu wala koo xam ne yéen say frère lañu bokk ndey ak baay wala baay wala aw ashiratum wala giir gi mu bokk nee na man sama diine ji dama ne ku ci dugg doo fekkan sama ku ma noonoo ku ma weddi ngay bëggante ngay xaritoo moom ndax mooy ne yaa ngi koy dooleel ulaa'ika ñoo ñuy def loolu kataba dogal na fi wala sotti na wala dugal na fi quluubihim ci seen xol ya al imaana gëm yàlla waaw nee na koo gëm yàlla dëgg da ngay yii ma la wax mooy doo fekk mukk sama noonu ngay bëgg ngay xaritoo moom ndax gëm yàlla laa dugal ci seen bopp bu sax te it wa ayyadahum dooleel na leen wa ayyadahum joxoon na leen kaaraange boo xam ne
mooy yéen fekk yéen a ngi ànd ak man ci seen gëm yàlla ak samay nekk ci samay santaane bàyyi samay tere nee na maa leen di dooleel bi ruuxin ci leeram gëm yàlla ngir ak jub koo xam ne lu yàlla bëgg rek nga bëgg waaye lu yàlla bañ ñi danga koy bañ ñooñu nag bu ëllëgee bu ñu ñëwee wa yudxiluhum da leen dugal jannatin àjjana tajri danay daw min taxtiha ci seen suufu këri àjjana yee al anhaar xeeti dex yi xaalidina ñu sax dak fiiha ci seen kër yooyu radiyallahu yàlla gërëm na anhum ci ñooñu ndax la dañoo dee ci li neex yàlla waaye ba leen yàlla faye it waroon kontaan nañu anhum ci yàlla waaw kon muy ñaari dayo yow bi ñu ñëwee yàlla wan la ne gërëm naa la ndax ci gëm yàlla nga deewee waaye ba ko yàlla teralee it moom itam kontaan na ci la yàlla ulaayika ñooñu nag xisbullahi ñii ñooy parti bi yàlla na yàlla boole ci ñooñu ala na ngeen yëg ne inna xisballahi parti bi yàlla day hum ñoom al muflixuuna ñooy ñi mucc suurat al xashr bismillahi arrahmani irrahim sabaxa màggal na kañ na lillahi ñeel yàlla wala sabaxa sori na lillahi ñeel yàlla maa fi samawaati lu nekk ci asamaan wa maa fi l ardi ak lu nekk ci suuf ci ay mbindéef bu dul nit ak jinne waaw ñoom ñëpp dañoo contre bu ñu signé ak yàlla ne yow yàlla fi ñu la teg teguñu fa kenn li teg ngir màggaayam ndax kat xam nañu ne woowu moom al azizu moo féete kaw ñëpp ci noteel waaye alxakimu ko xereñ lool ci lépp lu mu dogal ci ay jaam buur boobu moom allazi mooy buur bi nga xam ne axraja moo génne allazi ñi nga xam ne kafaru dañoo weddi woon te mooy yahud yi dafa am benn jamono yenn yahud yi nekkoon Médine ci door di benn village bu nekk ci Médine waaye ñu am contrat signé contrat ak yonente bi ne duñu xeex ak ñoom duñu dimbali yeneen waaye li ñu ne ab yëf ku weddi moom toujours loo di jëfalante moom it ak worom da nga koy séen waaw ñu gis ne yonent bi nag di benn bés ne yonent bi ne leen ziar ci seen dëkk bi ñu ne occasion la ci fii nag occasion la kon mën ñoo a fexe am benn fu ñu mën a fexe ba not ba alak yonent bi comme léegi mu ñuy fekk si dañu koy fexeel bu ñëwee nañu fexe benn pexe ba faagaagal nga rey ko mooy lan dañu koy toogloo foo xam ne ñu ut benn waay boo xam ne tiim ko ab xeer wu nganda sànni ko waaw loolu ñu seet waaw loolu la ñu defoon mooy pexe bi mooy pexe mooy kii bi tey mooy ndekete waaye yàlla ba ñu defee seen pexe ba noppi Jibril ñëw ne sa borom nee na nga jógee fi nga toog suñu borom moo xaral yàlla jëlaat moo tax ànd ak yàlla rek a wér nga kooku bu doon waay yoo xam ne par bu doon gars yi li xew léegi koo xam ne bu fekkee ne nga nguur boo bëggee ku ak ku bëgg nga fitnaal wala nga fexeel ka mu dee yàlla loolu yàgg na fi de gars yi ñoom dañu ne woon yonent daa ñëw yàq seen affaire bi mu ñëwee ci Médine seen koom-koom changé na la ñu amoon ñaañi na kon kii dañu mu ngi yàq suñu affaire nañ ko fi jële nit doomu aadama ay égoïsme moom nit boppam rek loolu nag mooy xew léegi ba léegi àdduna bi waaw bu dee borom alal bëggul moom rek la defee ne kenn waru ko concurrence bu dee mbuur it dana benn kenn waral lu neex taxaw ci kanam loolu moo am bi léegi waaye dañoo fàtte ne yàlla moom fa mu nekkoon mu nga fa de ndax yàllaay joxe ki am moom ki dogal mooy dogal démb moo doon dogal démb mooy dogal ba léegi mu ne moo tax ni yàlla ne huwa moom buur boobu allazi nga xam ne axraja moo génne allazi nga xam ne kafaru dañu weddi mooy yahud min ahlil kitaab dama yahud min diyaarihim waaw ba ñu defee mbir moom ba noppi yonent bi ne waaw yéen ñii signé contrat ne bu ñu lorante bu ñu lefin yéen bëgg maa ku yéen contrat bi si léegi wala balatul léegi nag waxoon ma la wala balatul loo ngeen fee yéen ñëpp dañ ngeen fiy jóge fii dootuma dëkk ak yéen waaw tax la yàlla nee na keroog la digal yonent bi ne leen gars yi dégg dañ yonent bi yónni saxaaba yi ne leen dem leen encercler leen ne leen te bés ni ki tey fii 48 heures bu ngeen fi fanaan yéen ñëpp te du ngeen yóbbi dara seen valeur yi xanaa lu ngeen mën a yor waaw te loo xam ne yow ay at nga nekk fa seen alal yëpp surtout ñoom alal ay tool la ñu fa amoon tànd ñoom la ñu fay ay loo xam ne milliard waaw yàlla ne leen tey di ngeen génn de ñu génn min diyaarim ci seen kër yi li awwalee xas nee na bés si lu ñu mas la foog waaw li awwalee xas keroog la ñu ne la yahut masa gis lu ma loolu xëy ñu ne leen encercler leen fii tey du ngeen fi fanaan li awwalee xas dajale dañ
yàlla ne na ma zanantum amu leen ndax bewoon nañu xam defoon nañu ne xalaat ñu mun mukk benn bés dinañu leen nit dina ma leen ensemble bu ndaxatal di leen génn seeni dëkkuwaay ma zanantum masu leen jortawu ne an yaxudu fii ngeen nekk di ngeen fi génn bés wa zannu ñu jortawu annahum maniatuhum defoon nañu ne encerclé bi maanaam seen kër ndax yahud yi fu ñu mës a dig seeni kër dañu koy sécuriser bi maanaam seen teen du leen xamal dara maniatum yàkkoor yaan leen seen kër yi da leen sécuriser ba mooy xusunahum suñu miir la ñu leen encerclé woon comme Médine ba seen noonu du ñu leen mënal dara waaye yàggal na ne booba yàlla nee na seen jort la daal yaakaar tas fa ataahumullahu yàlla dikke leen min xaysu lam yaxtasib foofu leen fàggu ndax yonent bi la ne Jibril ne ko kay demal bett gaa yi ne leen tey jii du ngeen fi ñu tiit xam nga ñëw rek ñu ne leen tey ci tey jii du ngeen fi fanaan seen ëtt yi si lu ngeen fi am jël leen dem leen moo tax mu ne foofa ne ba ñu tiitee dañoo jàpp wa xasafa fi qulubihim yàlla roof ci seen xol yi ak roob ak tiitaange ndax foogu ñu woon ne nit dina taxaw lu ñu mel yonent bi mën leen a menacé nii moo tax li ñuy def fayu rek la li ñu def fenn Palestine yi fayu rek la pour démb la ñuy fàtte fàttali yuxribuuna yàlla nee na gars yi ndeysaan seen i taraanga seen kër yi yoo tabax bëgg ñu ne la tey jii da ngi génn dootoo moom moo tax yàlla nee na dañoo sox seen xol yi mënu ko dékku pour dañu ne bu ñu génnee jullit yee koy dëkki moo tax yuxribuuna ñuy lu ñu mën a toj de toj yàq fa waaw yuxribuuna buyuutahum lu ñu mën a yàq rek yàq fa pour iñaan ko jullit yi bi aydihim waaye yàlla nee na wa aydihil mu'miniin yàlla jullit yi ne leen gars yi da ngeen yàq bàyyi leen ñëw ñu yàqale leen waaw booba yàlla moo autorisé ne leen yàqu leen bu leen ne leen ñun soxlawuñu seen i kër am na ñu ne tàndarma yi ay tàndarma yu bare sax ci yoo xam ne dañu ko dagg ngir ñaawal jullit yahud yi fa'tabiru ya ulil absar kon yéen na ngeen xam ne yéen jullit ku am xel na ngeen di bàyyi xel ne yàlla lu mu la sant lay sa taraanga mooy nga nekk ca lu mu la tere bàyyi ko su ngeen amee xel walaw laa an kataba allahu moom borom boobu nga xam ne nag moo dogal alayhim ci ñoom ñooñu nga xam ne mooy yahud yi aljalaaw ñu dégg ñu génn ne leen bu fekkoon ne yàlla digalul yonent bi ci ne leen demal leen ne leen génn la azabahum mënoon na suñu borom su ko sooboon mu ne yahud yi mu ne yoon yonent bi an jëlal sa gaa yi rendil bu fa kenn mucc ñëm ñëpp waaye nag yàlla nee na booba dogal na tel nag kasal ne def na bu ñu génn waaye ñu ne law la an kataba allah fekk woon yàlla moo dogal ne ñoom dañ war a génn ci waxtu woo ci saa la ansarum dana wàcc ko ci ñoom ñëpp ni wala mi naa fekk wala ci ذلك صدق لأنهم يوم شاقوا الله يأكل ورمي ورسول القوم نحن يدعو القرآن يأكل يدعو ومن يشاق الله كيف فإن الله يعلم كيف وكيف ci jullit yi la ajoo mooy ba mi ci al muhajirina wal ansar waaw ndeysaan ndax yonent bi salaa salaam léeg-léeg mu am koom-koom boo xam ne
daf koy am ci yéefar yi te du xeex joxu ko waaw ndax dañuy yoo xam ne dafay jiwe ci ñoom ñoo doog a joxe ko si ñoom contrat ñu joxe ay alal ñooñ alal jooju nag ñoo xam ne xeex amul su yonent bi daf koy jox yàlla da koy jox sañ-sañ mu jëfandikoo ko nu ko soobee mais bu fekkee ne boo xeex la moom da koy séddale am na yoo xam ne da koy séddale ñi nga xam ne ñoo dem moo tax wa maa afa Allah alal ji nga xam ne yàlla laa ko jox yonent bi salaa sallam te xeexul minu loolu moom am na sañ-sañ def ci li nga xam ne moom la bëgg te yàlla wala koy du koy defee moo tax fa ma awjaftum alayhi min xaylin loo xam ne am ngeen ko ci koom-koom te xeexu leen xëy bu ñu waxee mooy ñu mujj ko dañoo xeex ay fas la ñuy dem wala rikaabit amuñu ci coono waaw ndax ni ñu ko amee ay signé contrat la ñu jox leen di ñu ne ñun ñi d'accord nañu dootuñu xeex yéen waaye dañuy joxe lii ci àll loolu nag na ngeen xam ne wallahu yàlla mii ko def allahuma yàlla yusallitu mooy dooleel rusulu ay ndawam ala man yasha nu mu ko soobee waaw wallahu yàlla ala kulli shay lu mu mën a doon qadirun am na kàttan pour su def ko ma afa ba tey li nga xam ne yàq na ko allahu yàlla ala rasulihi min ahlil qura mu jëlee ci yenn dëkk yi muy koom-koom ñu am ci dëkk yi nga xam ne jaar na am nañu ko ci Médine walillahi na nga xam ne bu boobaa yàlla benn part bi nag yàllaa ko moom wali rasuli ak yonantam bi wali zil qurba ak ay bokki yonante bi salaa salaam moo xam ci meñ wala géño wal yataama ak ñi nga xam ne ay jirim lañu wal masaakiine ak miskin yi wam di sabil kon alal jooju nga xam ne bu ñëwee mu yonante bi salaa salaam yàlla nee na nii ngi koy jël am na boo xamee maa ko moom boobu da nga koy génne pour yaay seet loo xam ne njëriñal ñëpp la nga def ko ci waaw lu tax jël yàlla kenn ko jox kenn dañ koy def loo xam ne ji jàkk wala lépp loo xam ne njëriñ nit ñi lu yonante bi salaam li yàlla li yonante bi moom nag pour njabootam la dundam ak njabootam la ci des mu seet ay bokkam yoo xam ne ay ñu loru lañu ñoo xam ne amuñu mu jox leen wal yataama wala koo xam ne jirim la yaay baayam dafa dee ci xarit ñu koy toppatoo ci alal bi wala miskin ñi nga xam ne ñoo amul wam de sabila wala koo xam ne dafa tumuraanke doon tukki mënula dem alalam jeex kooku it alal jooju war a nga jit bi loolu lépp yàlla nee na li tax mu séddale nii kay lay kuuna mu bañ a nekk rek duulatan alal ji ñu koy muy wéer mooy circuler bay na ak neer ndax gisoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi mu séddale ni ko yàlla séddale alal ji ça veut dire que ni ñi gën a ñu soxla rek lañu ko jox waaw boobaa dafa am ñoo xam ne amoon ba noppi ndax alal ji dafa bari woon am ñoo xam ne am na ñoo bëgg di séentu ñu jox leen ci alal ji yàlla nee na déedéet ndax bu ki am ba noppi ñu koy jox ça veut dire que ne ñoom da nga bëgg yow sa koom-koom di yokk rek ñii ñàkk ñi seen yokk di yokk moo tax yàlla nee na dama bëgg ak peuple wala mbooloo équilibre am ca ñi am nañu leen bàyyi seen am ñu yokk waaye ñi amul it alal ñëwee nañu seet loolu ñuy faj seeni aajo waaw moo tax mu ne bañu bëgguma alal ji di circuler ci ñi nga xam ne ñooy woomal li xew léegi milliards yi defe naa ne léegi milliards yi ci ñi ko séentoo mooy ñi nga xam ne rek la yàlla xam doy na nit yi àdduna yi kese yoo xam ne kenn ku ne yaa ngay seet non 5 milliards yokkoo te xamal na milliards yooyu du woon pour yow bu la ko yàlla joxee it da nga cee am part say bokk am ci part jirim ñi am ci part noonu la koy toftalee ba yoon nii yonente bi salaa salaam ni ko yàlla waxee nii ci alalam kon yonente bi roykaay la mooy kilifa adduna gu ne nii nga war a doxale waaw nii nga war a dox alal réew waaw nii ñoo moom alal mooy peuple bi léegi nag contraire bi la léegi yàlla nee na dama bëgguma mukk alal ji di circuler ci diggante ñi oomal bàyyi ñi nga xam ne amuñu ndax bu yàggee pauvreté bi dafay gën a yokk te pauvreté fu mu bari crime bari fa ay jalgati bari fa ndax dina nga gis ñoo xam ne bu ñàkk dina la yóbbu foo xam ne dañu def sax du ñu am sago ndax ñàkk baaxul moo tax li yoon naan ak pauvreté dafay yóbbu nit ci ma yàlla ci ak weddi waxtuma la kon nag nga xam ne baaxul kon dañu ko war a yonent bi sallallahu alayhi wasallam xeex na loolu ak pauvreté ci ni ko yàlla digal ba muy gën a wàññi ko at mu ne wattaqullaha wa ma ataakum lu leen yàlla jox ak lu mu leen digal
yéen fa xuzuuhu na ngeen ko jël bi maanaam lu mu leen digal rek na ngeen ko def waaye wa maa nahaakum lu mu leen teree anu ci moom fantahu na ngeen ko bàyyi ndax loolu si la seen teraangu nekk si leen seen mucc nekk wattaqullaha na ngeen ragal yàlla yéen jaami yàlla ndax inna allah na ngeen yàlla li muy tëkkoo de li mu wax ne bàyyi leen ko su ngeen ko defee shadidul iqaabi de mu ngi leen di xaar mbugal moo xam ne mu tar lil fuqaraa yi ñeel na al muhaajiriina ñi nga xam ne dañoo gàddaayoon fii it gis nga beneen njàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam dundam képp njàngale la diggante yàlla fii nag li ngi diggal diggante muhaajiriin ñi gàddaayoon jógi màkk te ba ñu feddee ba ñu fu gàddaayee dañu bàyyi seen alal yépp ñëw fekk si waa Médine ñooy waa ansaar waaw yàlla di wan nu ñu war a dundee waaw koo xam dafa jóg bàyyi réew dawali diineem ñëw ci sam réew te ñooñu ñu bokk benn pas-pas ñooñu war nañoo teeru ñooñu ci anam boo xam ne la ñu bàyyi seen alal ja dootul feeñ ci ñoom te mu ne lil fuqaraa yi al muhaajiriin ñi nga xam ne dañoo mujj pauvre te mooy muhaajiriin ndax seen alal bàyyi nañ ko màgg allazina uxriju dañu leen di génn min diyaarim seen kër yi fot wa amwaalihim ñu bàyyi seen alal yi ngir lan yabtaxuuna ngir sàkku fadlan ngërëmal yàlla fadlan taraanga yàlla fadlan yërmande jéggal ak njéggal yàlla wa ridwaana ak ngërëmam rek la ñu sàkk ndax ke bàyyi alal bàyyi soxna bàyyi sa lépp ngir diine kooku yàlla nee na loolu fa la pas-pas mën a yem ci ak ngëm yàlla waaw ngir ngërëmal yàlla rek la ñu doon wa yansuruuna allaha ndax jóg nañu it pour dimbali yàlla ànd ak yàlla dimbalim yàlla dal mooy tënku ci diine ci bàyyi tere wa rasul ak ndaw mi ulaayika ñooñu def loolu ñooñu digoon màkk def lii mel nii hum ñoom as-saadiquuna ñoo wax dëgg-dëgg ñoom la seen ngëm yàlla wér waaye nag ñooñu ñii fekk si nag mu ne wallazina ñi nga xam ne tabawu daara ñoo dëkk Medine wal imaana ñoom itam ñu am ngëm yàlla goo xam ne des na min qablihim lu jiitu waa màkk ñëw ci ñoom waaw ñoom seen ngëm yàlla jiitu na ndax am na ñoo xam ne dañoo gëm yàlla bi yonent bi laata ñëw Medine gëmoon nañu ndax ñoo doon dem fa màkk la dañu daan dem màkk ci di umra ba ñu gëmee ñëw ñoo doon jàngal ba am mbooloo yàlla nee na ñooñu itam amoon nañu pas-pas nii waa muhaajiri am pas-pas lan moo doon seen meloon nan la ñu teeru waa màkk mu ne yuhibbuuna suñu nga doon sopp man haajara képp ku jógal màkk ñëw waa Medina ñu la yaatal waaw bëgg la waaw yuhibbuuna man haajara ilayhi waaw kii wuñu leen sax gëmewuñu leen ngir cofeel ga nan lañu ko fësale wala yajiduuna daawoo fekk ci ñoom fii sudurihim ci seen dënn xaajatan yiitewoo lenn loo xam ne seen alal la dul ñu koy bëgg a bokk ak ñi nga xam ne woomee ni ndax kii dem ne diw kaay sama alal a ngi nii 10 millions la jëlal juróom yi ma jël juróom yi nga kooku kon fa la tam mën a ne fa la mbëggeel mën a ne diw kaay maa ngi nii sama ñaari soxnaa ngi nii seetal koo ci bëgg koo ci xemmam jox muy sa jabar ma fase ko bu iddam jeex ngi jël kooku moo tax mu ne laa yajiduuna fii sudurihim xaajatan mimmaa uutuu li leen yàlla jox dafa mel ni bëggatuñu ko ngir yéene ko ñi nga xam ne ñooy waa Medina kon lii di jullit moom xanaa na loolu yaa misaal la ci axiru zaman yi gis nañu ko yëmbal def na ko waaw ci waa Kër Baay Laay ñi gàddaayoon waaw nii la ñu leen yaataloon jox leen seen i kër dugal leen seen i kër ba yàgg ñu jox leen ab dëkkal waaw kon lii amoon takraaru amaat na ci axiru zaman man yuhibbuuna ñu ngay sopp man haajara ilayhim képp ku gàddaay ñëw seen laa yajiduuna fi suduurihim haajatan amatuñu soxla ci li nga xam ne yàlla jox na leen ci taraa bal wa yusiruuna ala anfusihim ñoom daal dañu dem ne yéen gisatuñu suñu bopp ngir yéen waaw bëggatuñu dara ngir yéen lu ngeen bëgg rek ñu ngi ci seen ànd ak yéen waaw Abdurahman ibn Awf ndeysaan yàlla gërëm ko kii kay yàlla yonent boole woon ndeysaan ñu doomu ndeyoo waaw moo waxoon loolu mu nekk sama ñaari soxnaa ngi nii ko ci bëgg ma fase ka nga jël sama alal a ngi nii jëlal moo ci ma jël ma ci waaw waaye li ñu ne gor boo ko joxee am na doo xam ne doo ko joxee lépp du jiwel lépp mu ne ko déedéet gardeel sa ñaari soxna gardeel sa alal wan ma yoonu marché bi ndax boobu commerçant la woon ci mag xam na yoon nan la ñuy dee Rahman ca doyloo ga mu yónnee mu ne ko jël man wan ma marché bi muy ko commencé di yanu
waaye di dugg ci marché bi ba mujj na nekk ki gën a oomal ci Médine mooy Abdourahmane ibn Awf ci azar waaye yàlla rek li ñu weccente aw yiw weccente ak cofeel moo tax ndimbalam yàlla ñëw waaw yàlla nee na ndeysaan comme ñu mel nii nag ñaar ñu mel nii ku ci gën a gore muhaajir bi ak muhaajir nee na ñoom ñëpp ñaari gore yu daje lañu waaw seen bas ba moo tax yàlla ne waman yu kopp koo xam ne laabal na suñu borom laabal na suxa nafsi ba ak nay nekkul ca bakkenam ak nay nekkul ak ca xolo ngir bëggal lu mu bëggal boppam bëggal ko keneen foofu lay ki ñooy ñu mel noonu hum ñoom al muflixuuna ñooy mucc ci ëllëg xoolal kon yàlla kañ na xoolal muy nettali ne ñii ñooy ñu borom pas-pasu jikko yaa ngi nii waaye wallazina ñi nga xam ne jaawu dañoo dikk min baadihim ginnaaw saxaaba yooyu ñi defoon loolu am na ñeneen ñu ñëw seen ginnaaw yaquluun ay waay yaa rabbana nun day mën a ñoot ñan rabbana yow suñu borom axfir lana yàlla nga nu jéggal wali ixwanina suñu bokk yooyu allazina sabaquuna xoolal ji yey teraanga waaye noonu mënu leen a jot waaye ñu ngi ñaan yàlla nga nu jéggal seen bopp wala ñoom itam xol pour wane nag seen dayo mënuñu ko àgg waaye yéene nañu suñu fekkoon ne ñun àgg nañu foofu it meloon nañu dañu mel ni ñoom waaye comme man mi ko yàlla yow la ñuy teg suñu place nga óotunu jéggal ñooñu yàlla boo leen toppee dara sabaquna bil iman ñooñu raw wala tajal yàlla boo def fii qulubina ci sunuy xol xillan ak mbañeel xillan ak soxor may soxora nit ba di ko xool yàlla boo ma gis ma nit ku baax ma koy soxore wala ma koy ñaane li lazina amanu dañoo gëm rabbana yow sunu borom innaka yow raufun yaay borom ñi am ñeewante say jaam waaye rahimun ku am yërmande ci say jaam alam tara ndax daga gisul xamunoo ila lazina nga xam ne naafaqu dañu doon complot wala ki naafeq waaw rek seen melo yu bon ya yaquluna la ñuy wax li ixwanihim ñeel seen mbokk yi nga xam ne alladina kafaru dañoo weddi ñu mel ni ñoom waaw ndax ñoom naafeq di ak mbokkam mooy kéef yéefar ndax yéefar ak naafeq li leen utale yéefar mooy kéef wane ak weddeem ne bëggul fësal naafeq nag day ëmb ak kéefar ci xolam di fësal ak ngëm yàlla loolu rek la ñu wute waaye ay yéefar lañ ñaari yéefar lañ moo tax alladina moo tax yàlla foofu yaqul ixwanihim alladina kafaru yàlla ne na xoolal gaa yi naafiq yi di wax seen mbokk yooyu ñu yéefar min ahlil kitaab yi ñooy yahud yi la in uxrijum ndax dañoo ñëw ne yow gis nañu ne yonante bi da leen a menacé génn leen léegi nun ay pat nun mettit la nañu li ngeen ne lii gëmbaguñ ko ànduñu ci léegi su leen yonante bi génnee in uxrijtum su leen yonent bi génnee la naxrujunna ñun duñu fi nekk danañu ànd ak yéen maakum wala nutiu fiikum ahadan duñu ànd ak yonent bi di leen war di leen face à face déedéet wa in quutiltum suñu xeex ak yéen yonent bi ñëw di xeex ak yéen la nansurannakum danañu ànd ak yéen di xeex contre yonent bi yàlla nee na waa xoolal gaa yi Mohamed kaay mu wax la sa gaa yi bi ñu wax lii xam nga fekkoo ko maa lay nettali wallahu yàlla yashhadu mu ngi seedeel ne innahum gaa yi wax lii yow di naan dañu xeex ak ñoom wala dañu la kaasibuuna dañuy fen lu tax mu ne la in uxriju soo leen génne woon laa yaxruju du ñu génn de du ñu ànd ak yahud yi génn de ndax duñu fi bàyyi seen alal ndax dañoo bëgg alal ci seen xol wala in quutilu suñu xeexoon ak ñoom laa yansuruuna duñu ànd ak yéen ndax yéen la ñu gën a ragal yahud yi wala in nasaruhum su fekkoon ne sax li wax naa ne ñoom li ñu wax dëgg la ñu ànd ak yahud yi xeex contre la lay walluuna su mbir mi tàngee lu walluuna adbar dañu daw ndax mënuñoo dékku jullit yi summa la waaye nag xam naa ne wala yansuruuna du ñu ànd ak mukk yahud yi di xeex ndax amuñu fit woowu ay ragal lañu ndax lan la antum yéen jullit yi ashaddu rahbatan yéen jullit yi ñii dina fexe yéen la ñu gën a ragal fii sudurihim la yéen a gën a ragal min allahi ci yàlla yéen la ñu gën a ragal yàlla am naa fexe foo ko fekk ak ragal ak tiitaange ci wàllu yonente bi ni ñu meloon moo tax ñu doon nëbbu yoon yàlla wan leneen ne yow yonente bi gaa ñii gis nga man ragaluñu ma de waaye yéen la ñu ragal yéen la ñu gën a ragal ki leen bind
lu tax mu ne zalika bi annahum qawmun la yafqahuna ndax nit yoo xam ne ay jëmm lañu waaye nit yoo xam ne amuñu xel ndax bu ñu amoon xel ku day ni lu day ni yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ko yàlla terale ak jikko yu tedd yi ku koy noonu kooku amoon xel ndax bu amoon xel doo ko noonu ndax xam nga ne mujj pusi musiba la ci yoon na nga xam ne nag la yuqaatilunakum jiw yahud yi ak gaa yi ak ñoom ñi ñu àndal yëpp la yuqaatilunakum na nga yëg ne du ñu xeex ak yéen julli ñi yemee ànd du ñu ànd daan complot ñoom ñëpp ñu ànd dooy xeex lu tax illa fi quran xanaa bu ñu nekkee ci seen dëkk boo xam ne muhassanatin dañu ko sécuriser bi maanaam encercle ko ak miir waaw ñoom fa la ñuy nekk ku bëgg xeex da fa nga leen fekk waaye du ñu génn xeex ak yow kooku na ku mel noonu nag xam nga ne du ñu génn mukk di xeex ak yow aw min waraay judurin wala boog ñu am foo xam ne war nañu faa mën a làqu ba doo ànd ak ñoom ba doo leen fa mën a fekk waaw li ñu def léegi actuellement Jérusalem gis nga miir bi ñuy def bi ñu fekk ci diggante kii palestinais yi gan na biir boo xam ne pour bu ñu fa mën a jéggi waaw ndax tiitaange ndax ragal nañu gars yi benn bi sax ñu bettale waaye yàlla nee na seen miir yeeg lii démbala woon te tey bu ñëwee bu leen nee yàlla ne alag yëpp da leen di alag rek amuñu fu ñu mën a lax mukk ndax lu tax mu ne ba suhum gis nga gaañ yi yahud yi boo leen gisee seen doole yi ak seen alal yeeg pouvoir yi ak seen arme yi ba suhum seen doole yi baynahum shadidun da nga leen di gis ne am nañu doole seen dooleel nga tahsubuhum ngeen jortaw ne jami'an dañu ànd déedéet lu ñu ànd ci zahir la ci biti wa qulubuhum seen xol yi mën a ànd gisoo léegi actuellement ñu ngay manifester fii mu ne actuellement te ñoom néewuñu Palestine ñu ngi xeex fii mu ne actuellement premier ministre bi ak yenn groupe yoo xam ne ci Palestine ci yahud yi ñu ngi toujours ñu ngi combat yàlla nee na loolu dama ko def lépp yàgg na mënuñoo ànd seen xol ànduñu waaye dañu ànd ci zahir waaye seen xol yi du ànd moo tax tahsabuhum yaa ngi jort ne seen ànd bi di xeex ak lu monde gis nga ni ñu dominer monde bi waaye xulubu shatta seen xol ya du ànd mukk ndax boobu ñu jublaay intérêt personnel rek la waaw alal rek la zalika loolu bi annahum qawmun ay nit la yoo xam ne la yaqilu amuñu xel ndax bu ñu amoon xel li leen yàlla defal yi wàcc ci ñoom ay yonent yu gën a ëpp ci yahud la suñu amoon xel ñooñu ñooy gën a jaamu yàlla ñooy gën a topp yàlla waaye nag contraire ba la ñu def jumtukaay lañ ko jële pour xeex ndax ku dem bay xeex yéenam yonent di ko reyab yonent wala nga yéene ki gën ci ki yàlla gënal ci àdduna nga ne da koy faagal xam nga kooku amalam xel waaye ñoom ñii loolu mosu fee jóg mbon di noonu ko yeneen wala ñu gëm yàlla mosu fee jóg moo tax mu nekk masali lazina ñu mel ni min qablihim am na ñu leen jiitu woon xaribante ñu leen jige moom mooy waa mag yahud yi ak waa mag gis na même chose noonu ni ñoo yoon woon yonent bi mu nekk am na lu ñu leen jiitu woon ci noonu bi zaaqu waaye ba ñu noonu yonent bi yàlla ba ñu yéene yonent bi moom itam li ñu yéene yoon indi yahud yi yéene woon yonent bi zaaqu da leen a musal wa baala amrihim seen yéene mu wëlbati ko xëppaleen ko mooy yéene woon nañu yonent bi al waaye mu jógi mooy ngir bu ñu wax Banu Qaynuqa ñoom ñëpp la ñu sécurité rey leen waaw ngir seen ak bon wala hum ñeel na leen azab bu buggal bu ëllëgee boo xam ne alimun bu métti waaye ñooñu it ñooy ñan mu nekk masali seytaane rek ñii seen pexe yi bon yi ñox seytaane yam ndax seytaane yi mu ngi moom lu bon rek ku bon la bëgg ñu ànd ak ñu bon waaw fekk fefal moo tax mu nekk ka masali seytaane is ba nga xam ne xaala wax na moom seytaane li insaani waaye doomu aadama bi yow fulaan yow diw adduna bi adduna rek mi ne lii la Muhammad wax naan wala yonent naan ëllëg amul de adduna gii rek fi ne su jeexee jeex na moo tax man xaala li insaani akfur weddil boo fi ne da ngay gëm yàlla naan yàlla moom asamaan ak suuf ak yàlla tabax na àjjana ak safara loolu dara amu ci fur weddil te yem ci adduna gi yàlla nee na waa jooju day dooloo seytaane falama kafara mu weddi ndax la ko seytaane wax seytaane bu ne bu mu demee ba nga xam ne waa jooju amalatu ko njëriñ ndax seytaane bu lay nax di la dugal ci lu bon bu la xësee ba convaincre soxlaatu la moo tax nee na inni bariwul mi ne man soxlaatuma la dem damay uti beneen partenaire
dugal naa la ba noppi ci kéefar man maa ngi wuti keneen moo tax mu ne inni bari'un minka soxlaatuma la ndax yenn man xam naa ne maa ki ma lay weddiloo mooy yàlla inni axaafullaha de man dama ragal yàlla de yàlla mooy da xam ne yàlla iblis bi mu jaar yàlla xam ne yàlla waaye day kàccoor rek waaye xam ne ne yàlla du borom moo tax mu ne inni axaafullaha te xam naa ne it boo yàlla moom mu rabbul alamin mooy borom bi borom fi weddi xoolal waaye nag yàlla nee na waaw yow mi ma weddi ngir waxi seytaane ma yónni yonent nga weddi topp seytaane fa kaana aqibatuhuma yow ak seytaane annahuma fi naar yéen ñaar ñëpp ba léegi dama leen dugal safara xaalidayni ngeen sax fiiha ma leen di mbugal ci lu ngeen bëggeen wa zalika loolu jazaau mooy bayok azzalimina képp ku ma doon tooñ ci àdduna weddi ma ci weddi nga dama mooy nga di ma bokkaale yaa ayyuha allazina amanu yéen ñi gëm ittaqullaha ragal leen yàlla moo war de sax leen ci ragal de wal tandur bàyyi leen xel di kenn ku ne na nga bàyyi xel maa qaddamat li ëllëg foo toll del xalaat ne waaw ba man mii di dund ci àdduna waaw lan laa waajale alaxira lan laay fekk sama bameel wal tandur nafsun maa qaddamat loolu moo leen war di xadin bés te bés ëllëg day ñëw de ëllëg nag day bette kon dama la ciy bàyyiloo xel wattaqullaha ragal leen yàlla inna allaha na ngeen xam ne yàlla mi lay wax ne ragal ko xabiirun amul lenn lu ko ëmp ci say biir man la nga fésal ak la nga fésul xabiir mooy koo xam ne la fés ak la fésul bu sama xam-xam amul yemuwaay ndax bi ma taamaloon lépp lu ngeen doon def ci àdduna xam naa wala takunu ngalawaay bu leen bokk boo leen bokk wala mel ni kële yi nga xam ne nasaw dañoo bàyyi woon allah yàlla bañ kaa topp bii nekk ci àdduna waaye fa ansaahum anfusahum yàlla bàyyi leen ak seen bopp waaw ba nga bàyyi yàlla digal la nga topp ko nga bàyyi yàlla nee na ma bàyyi la sa bopp ak sa bakken seytaane not ko moo tax yàlla nee na boobu bala seytaane weddi da nga weddi yàlla ku mu bàyyi sa bopp rek nga ànku ulaayika ñooñu nag hum ñoom alfaasiquuna ñooy saay-saay yàlla mel ni gars yi naan waaw yàlla dañuy tëkku naa ko ñun gis nga ba liggéey fa gars yi ñii naan dañuy gëm yàlla di topp yàlla fu ngeen jëm rek lañ jëm ñun ñaar ñu àndandoo yàlla ne loolu du amul de yéen mën a fen laa yastawi yemul ashaabu naari yéen ñi nga xam da ngeen mënoon weddi ci àdduna ngeen jëm safara ma yemale leen bu ashaabu janna ci ñi doon jaamu yàlla ngeen ànd ak ñoom di ajju àjjana yéen a ñàkkam xel yastawi de yamul de ndax asaabu jannati hum alfaizuna ñi nekk jëm àjjana bu ëllëgee ñooñu mooy ñi ma doon topp àdduna ñi ma ragaloon waaye du yéen ñi nga xam yow weddi woon law anzalna mel ni yàlla nag dafay bat toujours ci ki gëm rek yow ki gëm rek lay bàyyiloo xel mu nekk yow alquran yow mi ma gëm wala yow mi ma weddi law anzalna su fekkoon ne dama wàcce hada alquran ji ala jabalin yàllante koon seen montagne yi ngeen di rëy ngeen gis li ma def ci yéen cim xel ma def ko ci ñoom moo ma ne alquran nag si yéen laa ko wàcce yéen alquran yéen montagne la ara ay tëkku montagne boobu di nga gis xaasi an muy torox di tiit waaw ngir xam dayo alquran waaye xool yéen ma def ci seenam xel defu moom xel ci ñoom xool ak ni ñu may jàpp ndax yàlla ne ma min shay'in illa yusabbihu bihamdihi amul lu nekk ci kaw suuf montagne yeeg garab yëpp ñu ngi may màggal donte amuñu xel waaye yow ma jox la xel wàcc ab yonent mu jox la téere nga may wet moo tax yàlla nee na yéen a ñàkk xel law anzalna hada alquran ji bu fekkoon ne damaa wàcc ak ci montagne ma jox xam xel la ay taxoo ca saasa nga koy gis xaashi'an mooy torox mu tasa di tiit di tremble di tiit yéen nag alquran ji yëngalu leen ngir lan min xasiyatillahi ngir ragal borom ndax xam dayo borom yàlla nag lii lépp wa tilkal amsal lii ma leen di gaaral nadribuha linnaas di leen kër leeralal nit ñi pour lan laallahum ngir ñu jaare ci leeral gi may leer ak misaal yi ma leen di jox ngir lan yatafakkaru ñu am xel bay xalaat xam ne moom ñu dañoo réer ku réer da ngay bu ñu la gindee oola ci ku lay gindi te li gindi
ni ko yonent sallallahu alayhi wasallam ak alquran kon di nga gindi waaye nag loolu lépp ànd ak misaal yi yàlla joxe xoolal yàlla li mu joxe ci misaal asamaan si ak jaww jeeg climat beeg ak suuf si ak yëpp mu lay wan rek nga xool ci taataan ndax yow wala man waaye dara nga noonu yàlla moomu nag mu ne comme doomu adama bi jox naa kam xel mu féeteerlu ci mbon féeteerlu ci rëy kaay ma wan la léegi dafa mel ni daf ma réere yàlla dina wan boppam mu ne leen huwa buur bi wax ak yéen huwa allahu mooy koo xam ne turam bi amul kon na ko mas a am turam de moom dong moo koy moom allahu donte moo tax yéen nit ñi ñu bari ci borom xam ñu naan mooy ismullahi al azam allahu ndax mooy tur woo xam ne moom dong xaraf woo ci araf mu jox la beneen maanaam mu yàlla rek defat allahu boo arafi alif bi mu ne lillahi nga dindi benn lam bi muy lahu nga dindi ñaareel lam bi muy huwa mooy kon non mu ne huwa moomu nag allazi mooy buur bi nga xam ne laa ilaha amul benn buur bu yeyoo ak jaamu illa hu yàlla mooy kan boobu buur mooy kan mu ne aalimul xaybi maay buur boo xam ne amul lenn lu mu ump ci yéen lu ngeen def ngeen nëbb ko xam naa ko lu ngeen xalaat te waxu leen ko xam naa ko te it bu shahaadati maay buur boo xam ne nag amul lu mu ump teew fu ne maa ngi fa teew waaw yéen de mënu leen teew fépp seytaane mi nga am doole sax mënuloo teew fépp man dong may koo xam ne lu ngeen def ma ñaar ku kenn man maa ko ñaareel ñaar maa leen ñetteel fépp ci àdduna kon boobu buur kenn mënul moom buur boobu nag boobu ko xamul ba tey war rahmaanu maay buur bi yërmande di jaatu yi ndax xool yéen ma wedd ñi may weddi maa leen di xont ci rahmaan war rahimi maay buur boo xam ne am yërmande bu ëllëgee ku ma doon topp bu ëllëgee ma tàbbal àjjana buur boobu bu ngeen ko xamul wallahu mooy buur bi nga xam ne laa ilaha amul benn buur ku dul moom almaliku ñi fi woote buur bu ñu buur de ndax ani Firawna mi ngi ci sot balabal kon buuram balabal kon maay buur ba fay nekkee ba dara nekk ba léegi kon maay almaliku wala malik maay buur boo xam du ma fol ko du fi jóge alquduusu maay koo xam ne ku sell ci lépp sama lépp a sell wan xool leen asamaan di mel ak ni ma tax kon ki nga def moo gën a leen waaye assalaamu maay buur boo xam ne mucc naa ci lépp ak doyadi doo gis sama lenn na lu doyadi assalaam ma mucc ci lépp lu manqué matani al mu'minu waaye mooy koo xam ne maay garantil ki ma gëm ma garantil que ne daram du taxaw maay garanti maay buur boo xam ne it fi ma toll amul kenn koo xam ne mën naa def dara loo xam ne mën na ma umb ndax man ko contrôlé sama lépp a ngi teew ci moom ci sorote ñu ma gëm waaye al muhaymin maay buur bi nga xam ne it not naa képp koo xam ne loo am doole lu mu rëy maa la fete kaw waaye al azizu maay notaakool bi ku am doole maa la jox doole ñi nga yor waaye al jabaaru ku màggaay boo xam ne al mutakabbir këy rëy te rëy na man maa koy lool ndax dara du ma ci fekk yéen ku rëy dinañu ko wax ku rëy ma bu ma dajee yow de di nga xam ne doo dara surtout nag boo dee di nga xam ne doo dara man nag sama rëy lu dafay dañ du fi dañ di nekk ba keroog yomal xëy am leen bu ngeen fi jógee ma nekk fi buur bii nag kon buur bu mel nii nag ci ay melo yi ak i turam subhaanallahi kon sori na am la nga xam ne yushrikuuna ñi koy bokkal na naan yàlla am na doom wala yàlla am na beneen yàlla bu fi nekk yàlla ne da ngeen a ñàkk fayda da ngeen a waaye man sori naa ku may doole may am doom sori naa ku may am benn buur bu may bokkal sama nguur bi te man maay buur boo xam ne it alxaaliq maa bind li fi nekk man a li ngeen di wax yow mi weddi sax maa la bind doonte weddi nga man la de albaariu maay buur bi nga xam ne it maa la sos bi nga amulee albaariu mooy sos bi nga amulee maa bind xaaliq maa la bind waaye may albaariu bi nga amulee man maa la fi indi kon ki mën a andi loo xam ne mosu fee ne kon ko koy buur waaye almusawiru jëmm ji maa def sa jëmm ji nga mel yow doomu adama bàyyi may ci seen jëmm yi mën a fot mooy sa jëmm buur boobu nag lahul asmaaw kon man may ki nga xam ne maa yooyoo tur yi alxusna yu rafet yi
buur boobu yusabbihu dina ma am màgg la ko ñeel ko maa fi samaawaati lu nekk ci asamaan wal ardi suuf waaye doomu aadama yow ci nit ngeen may weddi waaye lépp ba xoronoom yi janaaw yi ak lu mu mën a doon ci luy noyyi rek mu ngi tàbbal yàlla donte garab mais nag subhaan xobu garab yi sax bu rotee subhanallah lay rote nga xam ne kon doomu aadama moo doy de buur boobu al azizu moo féete kaw ñëpp ci noteel waaye al hakimu ko xereñu lool ci li mu bind suratu Mumtahina bismillahi rahmani rahim yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm ay waaye laa tattaxidu waay ngalla waay bu leen jàpp ngeen dem ba fekk adu wi samam noonu wa adu ko ak seenam noonu awliya ngeen leen di def ay partenaire waaw ki am noonu nga xam ne sam noonu la noonam yàlla ba noppi nga nekk kaay ñu associé kaay ñu bokk ay mbir loolu comme ku nee na yàlla nee na loolu waru leen yéen jullit yi yéen ñi gëm yàlla loolu waru leen ndax su ngeen ko defee seen bopp ngeen lool xoolal ñi ko def yëpp gis nga ni ñu mujjee réew yi ko def waaw ànd ak ay noon ngoo xam ne bii dañu noonam yàlla la nga ànd ak moom muy jël sa alal di la fitnaal ba noppi di la exploité ko loolu la yàlla bàyyi loo xel ndax ñooñu boo leen defee ay partenaire wala ay xarit tulquuna ilayhim bil mawaddati fu ngeen bëgg naan ñooy ay soppe la ñu am ay xarit la ñu am te loolu gis nañu ba tey ci jamono yi suñu kilifa yi ñu demee rek noonu ne français yi ñooy suñuy partenaire suñu ñooy suñuy xarit te dara sab xarit dina ñëw li ëpp ci sa alal mu koy jalgat jéew ci bàyyi sa kër kafaru yàlla nee na ñii dañoo weddi ku weddi du boo ko xaritoo moom du xarit tuuti boo doxee tuuti xam ne du xarit ndax la muy njariñam rek lay xëcc bàyyi sa njariñ waaw mooy kafaru bi ma jaakum min al xaq ndax kooku weddi na la wóor ne sa dëgg du mukk dafa weddi li nga xam ne mooy dëgg yàlla gi mu ne mooy sa diine ji te li firndeel ne ñoom bëgguñu la sa noonu mooy ki nga xam ne mooy sa yaakaar muy rasulullah sallallahu alayhi wasallam la ñu jëkka noonu waaw yuxrijuuna rasul xëy nañu génne ko nekk yonent bi da ngay bàyyi li nga nekk ànd ak noonu wala nga bàyyi sunu dëkk wala kooku boo ko defee xarit te it waxuma la yemuñ ci génn yonent wa iyaakum génn nañu leen ndox xool muhaajiriin ñaata ñoo fa bàyyi sa alal dem ba Medina ba léegi ñu fa an tuuminu lu tax mu ne ngir gëm gi ngeen gëm billahi rabbikum seen borom mën a digéré wuñu loolu bi maanaam da ngeen di bàyyi gëm yàlla ànd ak nu nuy jaamu suñu yàlla yi fi nekkoon wala ngeen bàyyi amal nu suñu réew suñu dëkk yàlla nee na in kuntum xarajtum jihaadan fi sabili yéen jullit yi nga gëm yàlla su fekkee ne da ngeen a génn te génn gi jihaad la ngir rek dawale seen diine ngir dawale seen diine yow wabtigaa ngir sàpp mardaati sama ngërëm ba noppi te bu boobaa su ngeen fa jógee tusirruuna ngeen di nëbb di fésal di nëbb loo xam ne mooy lan albil mawaddati ak cofeel bu ngeen am ak noonu ñi gën di yonante bi wala ñi leen génn ngeen di maslante ñoom loolu jaaduwul de ku ko def wa ana alamu bi ma axfaytum lu ngeen def na ma ndax am na dafa am benn ci saxaaba yi ñoo xam ne sax teewoon na ba dara da daan def léeg-léeg muy yónni ay nit dem leen màkk ne yonent bi lii mu ngi préparé lii ak lii pour convaincre leen di leen jox ay information benn bés mu def ko nag jox ko benn jigéen boobu lettre ba mu war ko yóbbu màkk yàlla yebal Jibril na ko demal Muhammad wax ko nekk diw yónni am na jigéen yu yónni ab lettre pour waa màkk bi pour informer jox leen ay seen xabaar mu yebal Jibril Alioune naka demal place sàngam moo fa demee di nga dee benn jigéen boo xam nii la mel da ngeen na leen jox lettre boobu ñu ndaw si bi ñëwee ndaw si na leen doon man yoruma dara la yor man damay dem rek waaw ñu nekk fenn ko bala ngay jox wala ñu def lii la bi di tiit mu génn lettre bi ñu koy def yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy waa jooju mu wax ne doon wax waa Màkka la yonent bi def waaw moom lay wàlla yàlla nee na waaw ana naka ngay yow saxaab bu fekkee Badar ba noppi ngay jël information bi yonent bi di ko jox waa Màkka loolu la yàlla
na'lamu wa ma alan yàlla nee na xam naa li ngeen nëbb ak li ngeen fésal ma alan wa man yafalu ku def lii minkum ci fa dalla sawa bi sabil moo tax keroog la Aliou di wax nee na kii kay nañ ko jox ñu digal rek ñu rey léegi waaye nag yàlla yonente bi sa ak baaxam nga ak yërmandeem mu ne ko déedéet bàyyi leen ndax kii dafa bokkee ci yàlla garanti yow waa Badar dana leen yàlla lu ngeen defat ñu mën ko garanti boobu la ñoom mais moo tax ay suñu borom moo baax waaye mujj na rëccu tuub jéggaluwaat ngir baax ak yoon la seen alima waxoon nga sa bokkam ya yéen bi ne ba ñu weddi gars yi daan wax ñii dañoo weddi ñii ñu dañu alal ñaan leen ñu am mu ne leen bàyyi leen seen gañe yi am na ñu ciy nekk yu ñëw yi waaw yéen ma ne jooju daal moo tax kii it noonu la def waaw yàlla nee na suñu borom nee na del kooku def loolu te xamul ne man dara ump ma waaw lu ngeen fësal ak yow yëpp xam naa ndax in yasqafukum waaw lii yow gàcce la nga yaakaar am gëm-gëm dem ci sam noonu wala noonu si diine ngay in yasqafukum xanaa xamoo ne ñii ngeen di nga dem def lii in yasqafukum bu ñu leen jëkkoo woon yakunu lakum adaan dañu leen di wax pourtant lu teel ñu ànd ak yéen seen intérêt la di la neen in yasqafukum lii ngay kii ngay def di joxe information bu jóge ci yonent bi di leen def su fekkoon ne jëkkoo nañu la benn bés wédd la danañu la rey faagaagal te du ñuy du leen jariñ dara kon suñu ànd ak yow intérêt la waaye du bëgg la kon ak yàlla da doon yedd kooku da ko yedd rek yeddal yakunu lakum aada wa yabsutu ilaykum aydikum te booba danañu bu ñu leen kon dinañu leen rey la nga perte wala boog suñu mënul loolu wa alsinatihum ñu lay ŋàññ fu ñu toll leen a ŋàññ bis di wax sa bode sa doyadi te yaa ngi leen di defal lii bu ëllëgee bu ñu wéetee di la ŋàññ nag kii de baadoo la waaye gis nga moo ñuy indil information xoolal nga defoon ne lu lay jëriñ la te fekk yow lu lay gàcceel la lu ñuy wa waddu ñu ngi ne siiw ñooñu ngay def loolu di jox ay xabaar wa waddu ñu ngi ne siiw law takfuruun ñu ngi siiw ne nga weddi ànd ak ñoom ci weddi nga nekk bi yëfar lan tanfaakum bu boobaa na nga xam ne du la jariñ boo génnoon ci loolu lan tanfaakum du leen jariñ arhamukum jureel gi ak bokk du leen jariñ ëllëg fii wala awlaadukum seen wala ay doom yu ngeen am yu bari yawmal qiyaam bés peñ bokk gi ngeen bokk yonent bi amul leen jariñ lay jëriñ jariñ mooy seen pas-pas ak seen jëf yu baax waaw lan yarhamukum arhamukum wala awlaadukum yawmal qiyaam ndax bu ëllëgee yafsilu dana taxatle baynakum seen diggante yàlla nee na bu ëllëgee kuréel bi ma dem yéefari dama ne ñëwa doon dem leen fële moo xam bàyyi nga wala doom man xaw ma man ko gëm rek la xam yéen ji julli gi dem leen fële yéen yéefari dem fële yafsilu baynakum wallahu yàlla bima taamaluuna lépp lu ngeen def basirun mu ngi ne ci jàkk dara ump ko ci seeni mbir xat kaana nekkoon lakum ñeel leen uswatu yéen jullit yi kaay ma bàyyi leen sax waxatuma ak yonent bi waaye kaay ma wan leen la leen lu sori loo xam ne pour ngeen mën a xam dayob seen ab yonent xat kaanat lakum uswatun xasana bu ngeen am ne amee royukaay buy jiitu woon fan fii Ibrahim kaay ndax nettali naa leen Ibrahima fi mu jaar ak baayam uswatun war ngeen a bàyyi xel ci yonent bi ngir seen maam Ibrahima boobu ku dem ba ne bàyyi bés ni ki tey tàggoo nañu sa bopp man sama bopp kon yéen yonent yéen ndamoo yonent bi kon da ngeen amul xel waaye bu ngeen xoolu yonent bi Ibrahima war na leen jooy leçon waaw ndax xam na ne moom bàyyam du ko jariñ dara ci ngëmam yooyu moo doon jaamu ay istati wallazina ak ñi nga xam ne maahu àndoon nañu ci posam is ba nga xam ne xaalu wax nañu li qawmi ñenn ni man Ibrahima ak ñi gëm ànd ak man inna man ak ñoom buraa'un seet na wicc minkum ci yéen yi bàyyi ak ñi nga àndal nun bokkatuñu dara mimma ta'buduna ànd leen di jaamu seeni xërëm nun nu jaamu sunu borom waaw tew jaam li ngeen di jaamu min dunillahi walis yàlla mi nga xam mooy fii mooy dëgg bés ni ki tey kafarna bikum bés ni ki tey dara àndoon bokkatuñoo ak yéen dara suñu biir lépp dog na kafarna bikum lépp dog na wa bada baynana dox na suñu diggante ak yéen it bayna al adawat tey jàpp nañu leen bàyyi ak ñi nga àndal donte yaa ma jur
ñii ne am nañu ne du bàyyam bàyyi tëxam la waaye alxuraan moo bàyyi lu ñoom ñi bàyyi la rek bu la jurul di bàyyi la rek day taxaw taxawaay bàyyi nekk ba bés ni ki tey noonu ay noon ngeen su jàpp nañu leen noonu ndax bokkuñ jubluwaay wal baxda bañ nañu leen ngir lan du bañ ngir seen jëmm waaye bañ nañu ngir weddi gi ñu weddi yàlla abadan faw nag kon yéen jullit yi bàyyi leen xel kon ne yonente bi ak ñamu bokkal ñu koy ndamoo naan yonente bi darul amal lu leen njëriñ bu ngeen bàyyee xel nag ci démb kañ la looluy dañ noonoo gi kañ lay den Ibrahima mel ni da leen di tëkku waaye da leen di bàyyi loo xam ne porte sortie yu ngi fii benn porte sortie mooy lan mooy xatta tuuminu su ngeen demee nag bàyyi li nga nekk di jaamu yàlla bàyyi di ànd ak nun jaamu yàlla wahdahu moom donc booba àllu ko laal sunu bennoo day nekk suñu soppante day nekk ñu ànd ak nekk moo tax yàlla nee na illa qawla Ibrahima waaye dabaata alquran la mu doon wax ne bàyyi mu bàyyi bàyyam mu nekk la mu nekk yàlla nee na am na lu ko jiitu woon mooy dafa ne woon bàyyi xam naa li nga nekk du dëgg waaye la astaghfiranna allah dinaa di wéet ak sama borom jaal yàlla jéggal la waaye loolu ci njaal benn la waaye ba mu xamee ne bàyyam neexul jéggal ndax sax na ca la mu gëm ba di ko menacé mu nekk nag yàlla na ba ma naka wa ma amliku manaluma la ñeel na min allahi shay'an min shay'in de bàyyi manaluma lu bu ëllëgee de maay xaritab yàlla de waaye sama xarit gi la mooy xarit yàlla sama manula am njariñ nga bañ a gëm ko ba noppi ëllëg mu lay jariñ amul yàlla nag rabbana yow sa morom alayka tawakkal na sunu jëpp jox nañu la suñu lépp waaye ilayka anabna te it si yow la ñuy dellu lu yàgg-yàgg si la ñuy den waaye ndax yàgg-yàgg wa ilaykal masir ndax lu fi ne ñëpp mbindeef yëpp da nga leen fiy jóge ba ëllëgee ñun ñëpp ñu rassemblé wu ci sa kippaar mooy ñun ñëpp nga àttanu rabbana yow sunu borom la tajal na yàlla boo nu boole wala boo yàlla boo def na nut ñi am fitna ci fitna ji mooy fitna mooy nekk ci loo xam ne neexu la mooy ànd ak ñi nga xam ne dañoo weddi mooy lillazina kafaru waaw yàlla boo nu teg benn sànj boo xam ne du nu mën a jaamu yàlla ni nga du ko bëggee mel ni yéefar yi waxfir lana yàlla nga nu jéggal rabbana yow sa borom innaka yow anta al azizu yaa féete kaw ñëpp ci lépp waaye alxakimu ko xereñu lool ci li mu bind laxat kaana ne nekk na waaye dañu di nekk lakum ñeel fii kon yéen jullit ñi bàyyi leen xel ne kon lii ma leen nettali ci Ibrahim ak ay nitam ak fi mu jaar kon doy na leen leçon waaye doy na leen royukaay ndax kaan lakum fihim uswatun xasana ku bëgg royukaay dëgg-dëgg da ngay jaar fi Ibrahima jaar xam ne yow li la war diine soo xasee ba gëm yàlla bul seet ka nga xam ne gëma dina weddi na ak lu ngeen mën a bokkatu leen dara uswatun hasana liman kaana yarju llaha koo xam ne yaakaar nga ne wóor na la ne yàlla di nga dajeeg moom wala yawmal axir nga gëm ne àllaaxira dina ñëw kon loolu moo lay di nga jàpp ci ngëpp ci loolu xam ne li nga war a roy mooy topp yàlla ñi ko topp yàlla nga ànd ak moom ku weddi yàlla nga bàyyi wa man yatawalla nag ku dumóoyu bàyyi fi li yàlla santaane di def ay tereem na nga xam ne fa inna allaha yàlla huwa moom alganiyu mooy ki nga xam ne soxlaalu leen dara boo ko gëmee amul lu mu koy amul lu mu koy jëriñ waaye boo ko weddee amul lu mu koy wàññi alganiyu mooy ki nga xam ne doyloon na boppam ci léppam waaye alxamidu koo xam ne soo ko santee sant na borom boppam ndax lépp a nga koy sant ku dul doomu aadama moom sunu borom asa nee na sunu borom nag nee na warugar la ci yàlla an yajala mu def baynakum seen diggante wa bayna allazina yi nga xam ne aadaytum wuuta bi maanaam noonoon tegeen ñoom minhum mawaddatan yàlla sunu borom daal mooy buur boo xam ne ay mbiram de neexu la xam nga moo ne woon yow yéefar bi bul ànd ak moom bul bëgganteeg moom sobbanteeg moom waaye mu ne na nag gis nga nag na ngay bàyyi xel ne kii ngay noonoo ki la noonoo bàyyi tey mën naa benn bés mu wëlbatiku yàlla gindi ko mu nekk ngeen nekk ay soppe ci noonu asa waaye yàlla nee na jamaana dana ñëw kenn te loolu xoolal Omar ibn Khattab di mu mel ji li mu jàll benn woon ab yéefar waaye xoolal ni mu mujj nekk ci saxaaba yi rasulillahi ci sadiq ne asa yaj'ala baynakum wa bayna allazina aadaytum ñi ngeen noonu tey
waaye bu ëllëgee mu dugg ci islam ngeen mawaddatan cofeel moo tax waa kër ba ñi weddi woon it gisal seeni doom yi nga xam ne jóge na ci ay sët ñëw noonu ñuy ay soppe wallahu yàlla mooy buur boo xam ne qadirun am kàttan lool ci lépp loo xam ne bëgg na ko def wallahu yàlla gafurun mooy jéggalaakoon bi képp koo xam ne doon na def lu neexul yàlla tuub mu jéggal ku weddi woon it boo gëmee mu jéggal la nga ko weddi woon waaye rahimun ko am yërmande la ciy jaamam laa yanhaakum du leen tere moom allahu yàlla an illazina ñi nga xam ne lam yuqaatilukum am na ñoo xam ne yéefar lañu mais dañoo taxaw ne ñoom kat d'accord ñun gëmuñu li ngeen gëm waaye dëgg-dëgg nañu dund ci jàmm duñu noonoon te yéen te duñu ànd ak kenn ku leen di noonoon leen yàlla nee na ma terew ma ngeen jëfalante ci wàllu àdduna jëfalante ci wàllu àdduna la muy bañ kay cofeelante ay yoo xamee ne bii di nga àgg moom ba nga ne man kii mooy sama xarit wala mooy sama soxna déedéet waaye jëfalante gi rek la nag laa yanhaakumullahu an allazina lam yuqaat yéefar yi nga xam ne xeexu ñëw yéen te duñu xeex ak ñeneen ñuy xeex yéen di leen dimbali fi diine ci diine waaw bàyyi leen ak seen diine ñoom ñu nekk seen diine wala mu yuxrijukum te forcé wuñ leen génn leen seen i kër loolu moo ne waa mat amoon na ci ñoom min an tabarruhum ngeen rafetal an tabarruhum ngeen rafetal dëkkin wi waaw loolu moo dara nekku ci échange ndax nit ay nit ci wàllu ñu benn dëkk ñoom neen ñu am lu ñu gëm ngeen gëm la te kenn ku ne yàmm sa diine ngeen di jëf wàllu àdduna rek loolu yàlla islam terew waxum ñun wa tuqsitu wa bëgg na it ngeen di maanute du maanu doon kii bi yëfar la rek lu ma koy liggéey loolu naa ko liggéey loolu du ma ko fay déedéet boo koy liggéey loolu na ko fay ak xam na nga ko jox na mu woyee su ngeen seqantee la ngeen war a seqante jaay ak jënd wala dimbali wala liggéey nangu ko jox loolu ndax maandute wa tax wan tuqsitu ilayhim ndax inna allaha yàlla yuhibbu sopp na al muqsitina képp kuy rafetal di maandu dool àqi kenn ndax yàlla maandu na maandu boo xam ne nit ki ak loo ko bu ngeen juyoo ci diine it ak xam na ko jox innama yanhaakum yàlla li mu leen di tere yéen jullit yi yéen ñi gëm yàlla ani lazina qaatalu yéefar yi nga xam ne ñoo taxaw di xeex ak neen bu fi diine ak islam taxaw ñooñu la yàlla ne bu leen ba bëggante ñoom bu leen xaritoo ñoom fi diine wa axrajukum ñoo xam ne ñu ngi ne seew fax génn leen fi ngeen nekk ak seeni àlla ñun diyaarikum wa zaharu ñu fisal ala ixraajikum manifesté wu pour génne leen noonu te loolu la ñu defoon ñu génn màgg ñu génn ñu bari ñoo loolu la ñu def fitnaal ba ñu génn màgg waaye noonu nee na kooku nan nga koy jàppee muy xarit ki la xañ sa alal génn la bundoxatal la nee na kooku boo delloo di ko gëm naan sa xarit la da ngaa ñàkk fayda rek waaye kooku du xarit yàlla nee na ala ixraajikum an tawadduhum ñooñu laa ne bu leen def ñuy ne ngeen ànd ak ñoom di leen dimbalante ñoom wa man yatawallahum képp koo xam ne yaa ngi dimbalante ak ñooñu fa ulaa'ika hum zaalimoon ñooy boo doon jullit bi waaye tooñ nga yàlla ndax yàlla la mu la tere yaa ngi koy def yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi gëm izaa jaakum su leen dikkee almuminaatu fii benn jigéen mooy jigéen ñi nga xamee ñoo gàddaayoon jóge Medine ñu mel ne góor ñi am na ñu góor ñi jiitu woon gàddaay bàyyi seen jabar ndax seen jabar seen ñi leen ko may ay yëfar lañu ñu ne ñun suñu doom du dem am na ci jigéen ñoo xam ne nag ñoom dañu am pas-pas bi maanaam gëm yàlla gëm dugg islam te seen jëkkër ay yëfar lañu ñu gàddaay nag ñëw ci Medine ñëw ci yonent bi loolu la yàlla nettali moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi gëm izaa jaakum su leen dikkee al muminaat yi ñu xam dañoo gëm ci jigéen ñi muhaajiraat ñu gàddaay ñëw ànd ak yéen foofu ci Medine léegi famtaxinuhunna da ngeen leen seen ndax yàlla daf di bàyyiloo xel ne jullit nit ki jigéen dafa ay pexe mën na am ñoo leen dañu leen yónni ne leen dem leen ne da ngeen a jum pour lu ñu ñëwee nag déstabilité seen Medina wala andi fi ay fitna yàlla di leen wax ne la bàyyi leen xel nit ki da ngay bàyyi xel ci toujours sam noonu bu beneen noonu boo xam ne ku mel ni jigéen ñëw ne dafa gëm bul ko wóolu famtaxinuhum da leen testé leen seetlu leen yow Muhammad yéen jullit yi seetlu leen ñooñu ne dañoo gëm jigéen ñooñu yàllahu yàlla xam na bi imaanihim maa leen gën a xam ne ku gëm ak ku gëm waaye su ngeen seetee ne fa ngeen testé leen xam ne ñii seen gëm yàlla
gi wër nag fa in alimtumuhunna ngeen xam ne muminaatin gëm gi yàlla ñu ñëwee fala turjiunahunna bu leen delloo Médine Makka téye leen bàyyi leen fi fala turjiuhunna ila al kufaari bu leen delloo ci seen jëkkër yi nga xam ay yéefar lañu ndax laahunna ñoom ñooñu laahunna xillun lahum amatuñu dagatanul ñoom jigéen di sëy ak ab yéefar ginnaaw ba ñu duggee ci islam rek wala hum seen jëkkër yooyu yuxilluuna lahum ñooñu ay yéefar daganatu ñu noonu kon sëy ba dog na léegi nag man seen borom yéen waa Médine jigéen ñooñu su ngeen leen bëggee ku ci bëgg ci ñoom jabar ci ñooñu wa aatuhum na ngeen leen jox seen pay ma anfaqu bi maanaam li ngeen jël seen alal ji da ngeen di laaj ndaw soosa jëkkëram lan la defoon ci alal ca moom ngeen def xool maandu rek islam wa aatuhum ma anfaqu la ñu defoon kooka ba ñëwee jabar ja ñu ko naan lan la sa jëkkër yooyu defoon mu ne temps la ñu delloo ko waaw wala junaa aleykum antan waaye terewuma leen ngeen tere su ku ci bëgg ci ñoom ngeen takkale leen dagan na yéen ngeen takkale leen ku ci bëgg waaye nag iza aataytumuhunna ujurahum bul ne ñi dañoo nekkoon suuf sëy rek na yombalal déedéet jox leen seen ak cëng waaw mooy am jaay kii daal dafa gàddaay kii daal yonent bi nag ma ko jox déedéet mu ne yàlla dafa mag nga ne kii seen droit jox leen seen ak cëng waaw te it wala tumsiku yéen itam wala tumsiku bu leen bi isamil kawaafir bu leen jàpp ak ki nga xam ne bi yéefar la mu tey ñu koy téye tënku waaw mooy lan mooy ki nga xam ne moom yéefar la du ñëw na jigéen bi ñu jox ko ki nga xam ne takk naka ak li ko yàlla jox yow ci boppam sa jabar ab yéefar la ab julli la woon yow nga jullit waaye bàyyam fexe ba mu delluwaat moom yéefar jullit la woon bàyyam ñu nga ko leen yéefar la xam nga yow it da ngaa sa alal ja nga defoon dañ la ko war a jox waaw mu ne bu boobaa comme yéefar ndaw soosu bëggatul la du nekk ak yow ab yéefar la mu ngi dellu wasalu ma anfaq yéen itam laaj leen seen càng waa Màkka jox leen ko ndax ñoom dinañu maanu jox leen ko xam nga ñoom joxe nañu mais nag laaj leen rek ma anfaqu wal yasalu nañu laaj ma anfaqu lañu laajoon zalika xukmullahi lii laa atte pour maanu ne yow jullit bu jigéen ñëw na bàyyi ab sëyam ngir dawal diineem nañu ko jox jëkkëram alal jamu yox yow jullit bi nekk Médine su fekkee ne sa jabar moom bàyyam jël na ko te mu néew wala mu demal boppam ne du nekk bi yow nga jël sa alal lii mooy ak maanu lii la yàlla ne nga tëral pour kenn bañ a lor kenn léegi nag mu des waa Màkka dañuy bañ ne ñun lu ñu joxe 1 franc waaw ñoom seen i baay ñoom dañu jullit yooyu yéen taxu leen wala yéen yeewoo leen dara wallahu yaxkumu baynakum yàlla nee na nu may àtt ci seen diggante ëllëg kenn du àq kenn du jëral àq kenn léegi nag wa in faatakum waaw su fekkee ne yéen seen alal yooyu joxuñu leen in faatakum shay'un min azwajikum seen jabar dem nañ am jox leen ilal kuffaar fa aaqabtum ngeen dem xeex ak yéefar diggante bi ngeen xeex yéefar yi ba am koom-koom fa aaqabtum fa aatu alladina zahabat azwajuhum bu boobaa alal ji ngeen jël ji ñuy am ci yéefar yëpp nañu jël jox déménagé bi maanaam jox ñi nga xam ne yéef jullit yëpp waa Màkk joxu jullit woon seeni alal dégg nga wax bi maanaam su fekkee ne diggante bi jullit yi xeex nañu feeg yéefar yooyu ba ñu dàq leen ba jël seen alal am ci alal jooyu ba ñu ko séddalee dañu ci part boo xam ne ñu ne andi kan koo xam ne jabaram demoon na te joxuñu ko alal remboursé wu ci alalu jéefar yooyu seen jël jox ko ba lañu ko séddalee moo tax mu ne fa aqabtum fa aatu lazina jox leen ñi nga xam ne zahabat dem na aswaajuhum seeni soxna te joxuñu leen te jox seeni waajur joxuñu leen seen alal duñ ci defoon misla ma anfaqu lu mel ni kem la ñu dépensé woon wattaqullaha kon yéen julli di ragal leen yàlla allazi mi nga xam ne antum bihi muminun kon ku ragal yàlla gëm yàlla day tënku ci li nga xam ne moom la yàlla digal yaa ayyuhan nabi yow yonante bi iza jaaka su la dikkee almuminaatu ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla ci jigéen ñi
yu bàyyi anaka dañu ñëw ne dañuy yonante bi ñun kat dañuy jaayante yow góor ñi ni jaayante yow nun ñuy jaayante nañu gëm na ñun bés ni ki tey ay jullit lañu dañuy tënku ci lépp loo santaane te mooy lan ala an la yushrik na bés ni ki tey dootuñu bokkaale yàlla am na beneen buur bu dul moom wala yasriq na dañu ne ñoom itam alalu jàmbur duñu ko jël wala yasrina duñuy jànd góor bu leen lewul wala yaqtul na dootuñu awlaaduhun na ne ñu daan rey ba ñu nekkee màkk di suul seen doom yi la yaqtul na awlaaduhun na dootuñu ko def te it wala yaatiina bi buhtaanin duñu wax dara loo xam ay neen la buhtaan yaftarinahu bayna aydihinna bi maanaam bu njëkkoon da nga daan gis jigéen nekk góor mu xam ne du am doom mu ànd ak keneen mu am doom mu askanal ko jabar doom jëkkër ji moo tax yàlla nee na jigéen yooyu waa màkk dañ ko daan def loolu bari woon moo tax mu ne jigéen ñi bu ñu ñëwee jaayante yow seetal lii benn ñu jaayante yow ne du ñu bokkale yàlla ñu jaayante yow du ñu jël alalu jàmm du ñu njaaloo te it du ñu sosol te seen jëkkër du ñu dem askanal ko doom ju ñu laa yaftarina waaw laa yaatina bi buhtaanin du ñu fen sosol loo xam ne amul ne askan nun kat su jëkkër yow kii ëmb bii ci yow te it wala yasinaka bi ma noonu dépp yow yonent loolu digal ci lu baax dañ koy def bu boobaa lii bu amee fa bàyyi mun na jaayante la jigéen yooyu xam ne yi ñu dëggu lañu wastaxfir lahun na nga jéggalul leen it bàkkaar yi ñu leen jiitu ba ñu nekkee màkk na nga leen ñaan yàlla jéggal leen ndax inna allah yàlla gafurun jéggalaakoon la waaye rahimun yërëmaakoon la yaa ayyuhal lazina aamanu yéen ñi gëm laa tatawallaw ay waay gàlla waay damay bàyyi xel dama leen yéen jullit dama bëgg ngeen seen dignité ngeen gàtt ndax seen pas-pas mën a wér mooy lan bu leen di ànd ak xawman nit ñoo xam ne ngeen di dem di ànd ak ñoom ci anam boo xam ne dimbalante ci boo xam ne meram yàlla nga ci xawman ghadiba mere na allahu yàlla am ci nga fekk ku yàlla mere nga naan da ngay ànd ak moom di dimbalante ak moom ndax ñooñu te mooy yahudi ak ñu mel ni ñoom ndax ñooñu xat yaisu amuñu yaakaar mukk ne min al axirati dinañu bu ñu deewee dañu fekk dara lal axira ndax waajaluñu ko kama yaisa ni mu ñàkk yaakaar al kuffar yéefari min ashabil qubur ña nekk ci bàmmeel ya ni ñu bañ a amee yaakaar ne dinañu dellu si àdduna noonu la yahud yooyu ne xam ne it amuñu benn yaakaar ne bu alaxira donte ñu koy wax naan ñun ñooy xarit yàlla ñooy doomu yàlla waaye wax ñu wax ci làmbañ waaye xam nañu ne bu ñu deewee wóor na ko ne duñu dem àjjana moo tax yàlla nee na waaw ku ñu mel nii yàlla ku ñu yàlla mere ñoo xam ne amuñu yaakaar ci àllaxira dara ni ma leen ko mel na misaal bu ngi mel ñi nekk ci bàmmeel ya ni ñu ñàkk yaakaar ne du ñu delluwaat àdduna ndax ki nekk ci àdduna bàmmeel xam ne du dellu àdduna waaw xam na ko waaw nee na nag ñooñu ku mel ñooñu nag nan ngay dimbalanteeg ñoom di xaritoog ñoom kon foo jëm ci ëllëgee ànd ak ñoom rek foo ñu jëm suuratu Saf bismillah yàlla na yàlla defal dégg ak topp